barakaatu si Abdul Xaadir ñu ngi leen di delloo ziar bu baax alhamdulilah macha allah yow de déglu nga discours bi xam naa ci menaces yi rek am na boo fàtte mooy bi muy wax ne am na lu ma leen junjoon mooy bu ngeen deful ndànk li xew ci dëkk yëpp xew fi ñu coup d'état ma maanaam ñu coup d'état ma moom ci moom laa ko mos a déggee président bu souhaité ñu coup d'état ko waaw ñu coup d'état ko loolu nag mooy ak coup d'état blanc boo xam ne mu ngi koy waajal leneen loo xam ne waneeti na ko mooy son arrogance son manque de respect à tout le monde Macky Sall faalewul kenn yabaate réew xamadi waaye loolu yëpp mooy baadalo kenn du ko teg ci njoowaan baadalo boo ko tegee ci njoowaan fii rek lay mujj ak ñun leneen loo xam ne Macky Sall wax nañu ko mooy dialogue bi amul fu mu yem jëmul fenn maanaam moom ba heure bu ko neexee rek nañ continuer di dialoguer te fi di tardel nit ñi bi ci des Macky Sall liir naa léegi ci Ayoba Faye mu ne Macky Sall dana dugal amnistie procès d'amnistie bi mercredi xool leen date yi mu wax le mars 2021 ba 2024 lu xew mars 2021 ba 2024 mooy ay doomi jàmbur lañu boom ay alal lañ fi yàq lu kenn xamul lañ fi def ngir toogaat fi desaat looloo tax mu bëgg amnistie loolu lépp parce que xam nañ ñoom liñ def ci ay bêtises waaw mu ngi noonu